Nasru Mominin garab ak gàncax ñëwaat ci produit bu bees tàq bi ñëpp doon xaar muy Meel Jàmbaar di garab gu baax te efficace lool ci wàllu kattan ak lépp lu la mën a gàllankoor ci sa wàllu kattan moo xam dañu laa takk xala wala rab jàpp la wala sax nga am tawat ci sa wàllu yaram sa njàqare jeex na ndax Meel Jàmbaar bii yaa ko tax a jug dalay saafara ci anam bu gaaw te amul benn effet secondaire ndax ci aaya alxuraan lañu ko liggéeyee bu dee da nga nekk mag wala nga bëgg a renforcer maanaam dolli sa kattan Meel Jàmbaar moo ci gën a gaaw waaye nag fàttewul benn yoon jigéen ñi ndax daf leen di dimbale bu baax ci ñi dul yëg bànneexu sëy ngir jokkoo ñoom wooteel ci numéro téléphone bii 78 445 04 79 wala 76 362 75 14 ba tey yéen ñi bëgg ku leen seetal seeni mbir ci anam bu leer nañ ñi mën ngeen a jokkoo ak ñoom Nasru Mominin garab ak gàncax ndimbalal julliti képp la. cëy Amina am na problème bu mag a mag ndax nag lim doon def daf ko waroon a defee ak xel waaye defeewu ko ak xel dafa yàkkamti lool ndeysaan noonu la Amina jëlee paaka bi doon ko jéem a jam président bi ngir rey ko ci guddi gi amaana dafa bëggoon xëy na su ko reyee mu jéem a coup d'état maanaam ànd ak ki nga xam ne mooy ministre de l'intérieur bi loolu nekk coup d'état am loolu la xelam jëloon waaye ndeysaan loolu mu jéewul sotti ndax Amina bi nga xamee ne jéem na rey président bi waaye loolu mu jéewul sotti ndax Amina dafa jël paaka bi tiimale ko naroon ko koo jam président bi teel koo gis yëf yi daal di mbas daal di mooy mu laal mbagg mi daal di dagg te paaka boobu paaka bu mag la bu ñaw sax boo xam ne mënoon na rendi président bi wala mu jam ko ci baat bi ba mu sar ci waaye loolu mu jéewul sotti président bi nag daal di xoj Amina xoj bu métti ndax mer gu mu mer Amina di yuuxu yu tar waaye kër gi dañ ko liggéey bu mucc ayib boo xam ne ci kaw boo fa yéegee ba xasa tëj porte yi fekk tijjiwoo benn chambre tànk tijjiwoo ko boo doon yuuxu bay xar kenn du la dégg donte ci suuf gi yaay jaa nga fa ak mindaan mi nga xam ne moo koy liggéeyal ci kaw Amina rek moo fa nekk ak président bi ca yàlla président bi nag daal di mépp benn uppercut boo xam ne daf ko tiimale ngir dóor ko ci kanam ngir naroon koo duma wala sax mu sonal ko wala mu rey ko ndax moom it mer na bëggoon naa fayu ci kawam waaye bi mu mébee ko feñ ngir dóor ko xool Amina xool kanam gi cofeel ak mbëggeel gi dox seen diggante jàpp ko téye ay cëram ba mënutu koo dóor waaye nag mu mere ko lool ndax xam na ne Amina kon bëgg ko waaye yemu ca daf ko bëgg a rey président bi nag daal di tiit noonu la tijjee porte néeg bi taxaw ci kaw balcon bi tàllal loxo ñi nga xam ne ñooy garde du corps yi taxawoon ci biir ndax kër gi nag garde du corps yi dañoo fees dell ci biti donte dugguñ ci biir bâtiment bi noonu la garde rapproché yi daw ñëw bi ñu dawee ñëw président bi tijjil leen ñu dugg jamono yi Amina ngi tëdd ci kaw sàngoo mbàjj gi di jooy ndax tiit na xam na ne musiba dal na ci kawam noonu président bi daal di wàcc wan benn garde bi li nga xam ne moo ko daal ci kaw garde bi daw dugg ci oto bi génne coton ak quelque ci ay matériels yoo xam ne ay parfum ak yu mel noonu daal di koy laal président bi takkal ko loxo bi ba deret ji du génn mu gaaw nettoyé yëpp mu sol yére président bi daw dugg ci oto bi noonu la diglee ñu jël Amina yóbbu ko ci benn bërëb boo xam ne moom président bi moo ko liggéeyoon ngir su Amina bañee mariage bi maanaam président bi dafa préparé woon foofu ngir su Amina bañee ne du sëy ak moom mu yóbbu ko foofu ngir di ko forcer di nekk ak moom bërëb boobu mu liggéeyoon nag ci la digalee gars yi ne gaawantu leen ngeen jël ko yóbbu ko foofu noonu mu digal gars yi itam ñu jël yaay ji yóbbu ko ci beneen bërëb boo xam ne fu làqu la ngir denc ko fa ngeen mu mën di ci santaaf Amina ndeysaan noonu lañu doxale woon mbir yi ginnaaw bu président bi duggee ci otoom ba dem ànd ak mer ak jaaxle ak mbetteel gu rëy ak it naqar gu rëy ndax bu sañoon digganteem ak Amina benn problème du ci am ndax moom rek la bëgg waaye président bi mu demee garde du corps yi mu bàyyi woon digal leen ñu jël Amina ñoom déngi wuñu dañoo daal di gaawante yéeg ci kaw rek jël Amina di jëm a bañante ak ñoom ñu takk loxo yi takk bët yi ba du gis takk it gémmiñ gi noonu ñu bàyyi ko muy nooy noonu président bi daal di jël téléphone am daal di composé woo ki nga xam ne mooy chefu garde yi mu bàyyi woon ci kër ga ne leen nag li ma leen di digal mooy xale bu jigéen boobu pépp karawam bu leen ko laal maanaam bu leen ko teg benn fitna bu leen ko gaañ bu leen ko def dara jël leen ko ci njëkk ngeen fexe ba du wax ba du yuux ba du def benn bruit ngeen yëbbu ko ci bërëb boobu nga xam ne foofu laa leen digal ngir ngeen yëbbu ko fa
te bërëb boobu dafa sori lool nag ndax benn genre dëkk la boo xam ne cité bu sori la te président bi da ko defar juste dafa def ay mbiram waaye defaroon na fa kër goo xam ne kër gu mucc ayib la woon ba prévoir fa benn bâtiment boo xam ne lépp am na ci biir wut koo xam ne benn jànq la buy liggéey jànq boo xam ne dañ ko tàggat ci mbir mën na ñëw di la taxaw di la jàppale di la doxal service yi ñu ko sant yëpp ngir mu doxal la ko waaye du jàmmoo ak yow benn yoon nag maanaam du waxtaan ak yow te itam doo ko proposer dara ba mu def ko loolu luñ ko digal moom daal dañ koo tàggat muy genre dof boo xam ne liñ ko digal rek li ko président bi digal rek wala kilifa yi ko fa àndi lañ ko digal rek loolu lay def kooku nag lañ yóbbu ci bërëb boobu teg ko fa doon waajal su Amina d'accordul nekk ak président bi ñu yóbbu ko foofu jànq boobu nag mooy doon ki koy garde ndax soxna la soo xam ne soxna su ñaaw la soo xam ne melokaan bu doy waar la am nekk itam soxna soo xam ne njool la ba noppi am kàttan nag nga xam ne moom bu tëjee porte bi ba tëj caabi ji Amina du génn du dem fenn soxna soosu moo ngi tuddoon Faatu. noonu la ñu jàppee Amina ginnaaw bu ñu ko takkee jël ay quelques bagages yoo xam ne àndaale woon na ko ci kër gi dugal ko ci oto bi yóbbu ko ci kër googu presque ay xaaju guddi maanaam diggante 2 heures 3 heures nga xam ne ñoom balaa ñuy agsi sax 3 heures jot na ba jàpp 4 heures bu ñu àggee foofu nag nga xam ne fu sori la Amina bu doon dox sax di génn bu rëccoon sax doo xam fan la jëm ndax dañoo takk bët yi noonu itam lañ yóbbu Amina ba ca foofa ñu daal di koy wàcce tekki bët yi Amina moo ngi appaat ndax tiit fa mu gis itam xamut foofa nan la mel ndax àll la bu lëndëm crise boo xam ne am na ay tabax yu ñu fa tabax ay cité yu ñu fa def ba mu duggee ba ca fa nga xam ne mooy kër ga ñu ko tabaxal ngir moo faa nekk mu gis kër ga taaru lool nag noonu ki mu àndaloon yenn garde corps yi daal di wàññeeku mu des kenn koo xam ne ponkal la kooku mu ànd ak moom di wax ak moom ne ko fii nag mooy sa kër bopp yaa ko moom lépp loo fi soxla am na fi am na ku ñu lay booleel tamit koo xam ne moo ngi ci biir soo duggee di nga ko fekk dinaa wax ak moom duñ la dóor duñ la def dara lu métti susu rek ngir nga mën a woy di nekk ak président bi te itam nga musal sa bopp ci lépp loo xam ne lu lay lor la mooy pexe yi ngay jéem a fexe président bi ndax ki lay booleel dana la visiter xool say mbir saa boo waree jaxasoog président bi dina fuyee xool ba xam amoo dara wala yoroo leeral loo xam ne da ngaa préparé wu pour lor président bi ndax président bi yow la bëgg dafa suñu yéene bàyyi la dafa bëgg di des di nekk ak yow. noonu Amina xol bi di baax nag tàng jër naqar gu tar mu koy yëg di ko ressentir fiit wi nag daal di rëcc ndeysaan ndax nag tiit na te am na lu ko naqari ndax wax dëgg yàlla bëggul dara luy niroog président bi li ñu koy force nii daal naqari na ci moom ba ci kanam yàlla métti na ko trop waaye amu ci benn pexe muy jooy rek noonu la laaj garde corps bi ne ko ana sama yaay garde corps bi ne ko sa yaay moom bu ci jaaxle ma nga ci kër ga fa lañ ko bàyyi mu ne ay waay dimbali leen sama yaay bu leen ko def dara même su fekkente ne mën ngeen ko bañ a wax sax li ma dal ngeen bàyyi ko moom mu dem ñibbi li ma am ci àll yëpp ngeen jox ko moom mu wéy di dund man bu ngeen may rey sax ngeen rey ma waaye sama yaay moom bu ko kenn def dara. noonu waa ji daal di rey na ko yow kenn du la rey sa yaay itam kenn du ko rey même boo ko gisul itam xamal ne moo ngi ci jàmm loolu laa am daal lu ma la mën a wax. noonu la Amina duggee ci kër googu bi mu duggee nag waa ji tegtal ko ne ko boo yéegee ci kaw fii la sa chambre nekk lii yëpp yaa ko moom. Amina yéeg na gis na foofu ni mu bakkanee ak ni mu muccee ayib mu yaakaar ne fi ci jàmm nag waaye ba mu duggee ba agsi ba nga xam ne porte bi mu war a ubbi ngir dugg ci biir bâtiment bi àgg na ca porte booba fekk fi soxna soosu di Faatu taxaw ne jodd nag xulli ay bëtam jàkkaarloo moom di ko xool bi Amina agsee mu daal di koy làkk bi nga xam ne mooy làkk nationalu dëkk ba ne ko dalal ak jàmm fii mooy bërëb bi nga xam ne moom lañ la defaral nga war fee nekk yow nga war fee nekkin woo xam ne doo am benn jafe-jafe ci kaw soo àndee ñun ci lépp lu ñu bëgg waaye nag boo bañee dara ci lu ñu bëggul loo xam ne bëgg nañ ko nga bañ ci dara rek sa nekkin dana métti dana naqari te bu boobaa nag kenn tegul la ko yaa ko teg sa bopp. noonu Amina xool ndaw si daal di koy jéppi nag ndaw si ak melokaanam xam ne daal ndeysaan dugg na ci loo xam ne dana métti ci moom lool. noonu la Amina duggee ci biir ak ay jooyam dugg ci salon bi daal di toog bi mu toogee daal ne ko ndaw si dama bëggoon a sangu bëggoon naa tam naan ndox. ndaw si ubbil ko toilette ne ko toilette yaa ngi nii lii yëpp ay toilette la chambre yëpp yaa ko moom. Amina chambre bu mu dugg dafay fekk photo bu rafet na fa ndeysaan
ñu jël photo boo xam ne dañ ko cadré defar ko ba mu rafet dugal ko foofu ci chambre bi préparé chambre bi ngir moom. Amina bu xoolee daal di ne waaw photo bi kan moo ko fi andi mu ne ko photo bi de xanaa man am na fi lu jege ñaari at lii biñ ko chambre bi kër gi biñ ko liggéey léegi yàgg na de te lii yëpp dañ ko defoon juste pour yow. Amina nag xelam xaw a dal tuuti ndax xelam nee na ko président bi du la rey ndax kii effort yi mu def yëpp mooy daf laa bëgg te mbëggeel googu moom mooy li nga xam ne moo nekk ci xolu président bi maanaam dafa jeex tàkk ci yow lu am yaa ko gënal. léegi nag comme daf laa bëgg te am faiblesse bii ci yow xelam mooy wax ak moom de léegi lu tax nag doo jéem a yow Amina nga utiliser sa xel utiliser sentiment yi président bi am ci yow ngir nga mën a mucc maanaam plan bi nga mujjee def li tax nga échec mooy da nga yàkkamti trop te da nga ko defee noo xam ne jaaduwul mais mën nga ko def noo xam ne doo yàkkamti da ngay jël sa temps ba li nga bëgg a lijjanti lépp nga lijjanti ko loolu dëppoog li nga xam ne moom la jàngoon ci wàllu xel. ba muy jàng dem université nekk étudiant di jàng xamoon na ne mbir boo ko lijjanti da ngay jël sa temps di def tempo ba lépp sotti comme yàlla may na la chance boo mën a lijjantee lépp ndax foo waroon a jafe mu président bi foofu yomb na ci yow. Amina nag daal di ne kon man maa def erreur bu mag maa yàkkamti. Amina daal di wax loolu ci xelam jamono boo xamee ne moo ngi ci toilette bi di sangu jamono yooyu ngay nekkee ci toilette di sangu ginnaaw boo dundee ay minutes ak jafe-jafe. ba dugg sa néeg tëju dugg sa toilette ubbi sa sens di sangu sa xel mi day ñëw ci lu bari ndax loo gis dara wala kenn kuy wax sa wet wala dara looy gis lu lay fàttaleel ba tax na da ngay fàtt lépp sa xel mi kese mooy des di xalaat li nga weesu lépp di nga ko mën a xalaat noonu la Amina desee woon doon xalaat nag ne moom moo def plan boo xam ne dafa topp xolam te toppul xelam léegi jaadu na mu topp xelam kon dina jël temps bu baax bañ a yàkkamti dara nag ngir mën a muccal yaayam fayul Omar fayul képp koo xam ne président bi lor na la te du ci yàkkamti dara nag donte ne président bi nag mënatul am confiance ci moom lu jafe la ndax acte bi mu def yàqal na ko lu bari yàq na mission bi complètement léegi nag day recommencer waat nag tàmbaliwaat à zéro loolu la Amina décidé waaye nag Amina dafa fekk ci kër gi ku doy waar koo xam ne ku naqaree nekkal la muy Faatu moom Faatu doy na waar lool te sew na jikko lool moom daal day topp Amina ci lépp léeg-léeg ba Amina nekkee ci toile bi sax moom Faatu caabi yëpp la yor day ubbi di déglu lan lay wax ci biir mais Amina dafay xalaat du wax léeg-léeg muy seetlu moom daal mbir mu Amina képp mooy li nga xam ne ci dañ ko tàggat indi ko foofu mu nekk fa moom soxna soosu ndeysaan noonu la Amina desee woon da nekk ci kër ga yaay ji jaaxle na lool bi nga xamee ne xëy nañ gisul Amina gis ñu tëj bâtiment bi gisit garde du corps yi encercler kër gi yaay ji ne ci ay fitna ak jaaxle ku mu waxal doo ko faale même mbindaan mi sax dañoo xëy woo ko mu génn dem nga xam ne bu heure lekk jotee mère bi moo dugg ci waañ bi jéem a defar dara lu mu lekk waaye bi ndee ba ngoon gi nag ci la ñu jël see mère bi dugal ko ci oto yóbbu ko mère bi ñu ko yóbbu moo ngi laaj Amina bay jooy waaye kenn nangu koo faale loolu lañ yóbboo ci mère bi ci benn kër nag goo xam ne fu sori la daal di ko fiy dugal ginnaaw bu ñu takkee ay bëtam ba du gis yoon bi du xam fan lañ ko yóbbu ñu ko yóbboo ci kër googu dugal ko fa teg ko ci néeg bu baax mu nekk fa ñu ne ko fii nag doo fi génn wutal nañ la jànq bu lay toppatoo dina taxaw ci lépp mais kër gi doo ko génn néeg bi itam doo ko génn mooy leen doom man amuma benn jafe-jafe man mag laa te yàgg naa dund naa lu nekk kon man ngeen dugal ma ci néeg boo xam ne sax la ma soxla lépp am na fa noflaay la ci man damay noppalu waaye lenn moo ma jaaxal mooy sama doom Amina anamu mbaa rayu leen ko mbaa nangam noonu ki àndoon ak moom ma garde corps bi nga xam ne moo ko andi daal di ne ko soxna si dara la sa xel sa doom Amina dara jotu ko mu ngi ci jàmm moom sax moo la gën a nekk ci jàmm ndax moom fu bakkanee la nekk surtout président bi moo décidé woon toxal ko fi mu nekkoon ndébbu ko feneen rek ngeen am séparation tuuti ndax seen nekkin xëy na gën a ñoŋ mu ne waaye Amina kon na ma woo téléphone wax ma xam ne moo ci jàmm ni ko baax na Amina dina la woo téléphone dina wax ak yow nga xam ne moo ngi ci jàmm su ko defee moom itam xelam gën a dal yow sa xel gën a dal noonu mère bi woy di nekk ci kër ga waaye xolam neexul benn yoon ndax woy jur dafa foor yëg na ci xolam daal ne Amina fa mu nekk daal nekkul ci jàmm à 100% am na ci xat-xat yu mu nekk loolu da ko xolam di jox donte xelam dal na ci li ko gaa yi wax nag mu jàpp ne rek kër Amina mu ngi ci jàmm ndeysaan waaye Amina kër googa métti woon na ci moom lool ndax mënta génn mënta dem fenn ndax ki nga xam ne mooy jànq boobu di Faatu
daf koo lëjal 8 moom daal moom Fatou dafa mel ni saaru garde du corps rek fa Amina dugg tëju mu taxaw ca porte ba su Amina génnee gis ko mu arrièreaat génn dem taxaw ca buntu porte salle bi wala yu mel noonu moom du nekk ak Amina de mais toujours daf koy surveiller Amina bu soxlaa dara woo ko mu ñëw defal ko loolu moo koy toggal moom Fatou boobu moo koy defal lépp waaye buy togg sax dafay tëj salle bi jël caabi ji téye ko nga xam ne Amina du génn dem fenn moom mooy dox service am te moo nekk garde du corps am nekk ku ñoŋ koo xam ne li muy def te koo mën lool ba tax na Amina nekkul woon ci jàmm kooku soofoon na ko lool waaye mënu ci dara nag ndax loolu yëpp jàpp ne moo ko teg boppam ginnaaw bu mu jéemee fexeel président bi ba président bi andi ko foofu waaye président bi nag moom ni mu ko doxalee woon dafa jégg dayo trop ndax bi nga xamee ne Amina ma nga woon ci kër googu nga xam ne fa la njëkkoon a nekk président bi daan def semaine bu jot benn yoon wala ñaari yoon ci weer bi wala yu mel noonu la fa daan ñëw ngir fanaan ci ak soxnaam di Amina waaye biñ ko indee ca kër googu bis bu njëkk ba mu fa ñëwee la fa président bi ñëw guddi gu jot dina fa ñëw buy tëbal daal benn fan wala ñaari fan lay tëbal te saa bu ñëwee nag nekkit bu naqari lay nekk ak Amina ndax léegi du ko neexal du waxtaan ak moom ci dara day ñëw rek mu ñëwee dugg ak moom ci chambre bi tëj rek jeex na ayca tàmbale ko forcé nag ngir jaxasoo ak moom àgg ci sax des fois mu dóor ko àgg ci des fois mu woo Fatou moom Fatou ñëw takk loxo Amina nga xam ne Amina ci fitna bu métti ci la nekk nga xam ne guddi gi du ko nelaw day fanaane jooy ba bët set jot ba demee ba sentir wéra dara ci yaramam loo xam ne neexul wéra di wala maltraité ñu koy teg mu sentir coono wala benn douleur ci yaramam moom Amina day wax ak ndaw soosu di Fatou day jël téléphone am woo benn médecin boo xam ne genre psychologue la boo xam ne loolu moo ko tax a jóg day ñëw indi ay garabam bu ñëwee jël Amina xool ko jox ko ay comprimé xool yaram bi yëpp daal di continuer dem nga xam ne Amina daal ci naqar wu métti ak njàqare gu métti la nekkee mujj na sax daanaka nangootu la wax day toog rek télé bi day tàkk mu jàkkaarloog télé bi mais du xool dara léeg-léeg sax ndeysaan mu naan ay garabu nelaw ngir mën a nelaw moom daal lekk nelaw jug toog ci saal bi sangu sol yére toog loolu la dundoon dundee muy dund bu métti nag waaye moom mën na accepter lépp mën na jouer lépp ba mu des jaxasoo ak président bi maanaam war a sëy ak waa jooju di jam si su koy def day métti ci moom lool te it du neex ci moom ndax bëggut li muy def day nekk loo xam ne daal naqar la bu rëy ci biir xolam te daf koy muñ waaw parce que mooy jàmm ci moom te itam mooy jàmm ci yaayam waaye jamono yooyu ñi nga xam ne ñoom ñooy dëkkandoo yooyu di ay mbokk nekkit ay kóllëre yu yàgg mooy papay Omar ak yaay Omar ñoom fa ñu nekk jaaxle nañ lool ndax Amina daf leen daan yónnee weeru dee xaalis wala sax Amina dem seeti ji leen ñu gisanteeg moom wala yu mel noonu wala sax mère boobu di Clara dem seeti ji leen waaye ñoom depuis loolu xewee am na daanaka ñaar jàpp ñetti weer dégguñu Amina dégguñu yaay ji xamuñu fuñ dëkk te gisatuñ leen jaaxle woon nañ lool ba doon nañ sax dem ci ñenn ñu jàpp ne xam nañ leen di leen laajte noonu la ñu jaaxle woon trop nag jamono yooyu ki nga xam ne moo nekkoon ministre de l'intérieur bi nga xam ne dafa bëggoon Amina lool moom président bi daf ko yebaloon benn mission mu demoon ci benn réew jamono boo xamee ne président bi moo ngi doon nekk ak Amina amuñu benn jafe-jafe léegi jot na ci Amina amoon na confiance ci moom ci la yebaloon ministre de l'intérieur bi benn mission ministre de l'intérieur bi nag jotul benn information bu koy xamal li xew waaye président bi ci boppam moo ko woo ne ko am na xew-xew bu fi xew de ci sa ndaw si xam naa boo ñëwee dinañ ci waxtaan président bi moom mosul a xalaat wala muy njort ne ministre de l'intérieur bi moom bëgg na Amina waaye ministre de l'intérieur bi nga xamee ne ñibbisi na président bi daal di koy wax loolu rek mu tiit mu ne ko dafa bëggoon rey mu ne ko dafa bëggoon rey de mu ne moo ko def nag mu ne ko dama ko yóbbu ci kër googu nga xam ne mooy kër sàngam nekk cité sàngam nga xam ne moom laa prévoir woon nekk ak moom ngir di ko forcer ministre bi ne loolu day yéenewu ma ko woon mu ne ko sa ndaw si dafa dëgër bopp de sa ndaw si nangam moom wax dëgg yàlla dama ko bëgg waroon naa xam ne nangam commencé waxtaan ministre bi noonu président bi nag daal di ne ko ministre bi léegi ndaw si xam naa ne fi mu toll nii bu sàggantu bu wéetee rek dina xaru ndax naqar bu rëy lay dund ndax man vraiment dama ko bëgg te itam mënumaa nelaw te gisewuma ak moom li may sentir ci moom man rek maa ko xam fan yii nag guddi bu jot dinaa fa dem te su ma demee souvent nekkin bu métti la ñuy nekk ndax day forcer rek te yuuxu des fois sax dama koy takk di ko forcer daanaka violé laa koy def léegi nag li ma bëgg mooy
comme yow ñibbisi nga te gis naa ne yow macha allah yow moom c'est extraordinaire jàmbaar nga léegi nag dinaa la bàyyiwaat nga fay dem di waxtaan ak moom di gis ak moom amaana nga delloo si xelam boobaa lépp dana teguwaat ci yoon ñu amee ko ni ñu ko bëggee. ministre de l'intérieur bi xol baa ngi sedd guy bi ko président bi waxee loolu mu wax ci xelam alhamdulilah noonu daal di gaawantu jël téléphone am woote ca kër googa soxna soosu di faatu mu soof moom fa nekk daal di jox Amina téléphone ne ko am na koy woo. Amina bi mu wuyee téléphone bi ministre de l'intérieur dafa daal di kontaan ndeysaan daal di jooy ndax ministre de l'intérieur bi mooy espoir bu mag bi mu jàpp ne ci la mën a jaar ba am mission bi ni mu ko bëggee te itam xelam moo ngi woon ci moom jamono mu nekk rek ndax coono yi mu doon dund tar na te xamul ministre bi ci lu mu nekk waaye ñemewul la wax dara lu jëm ci ministre bi ndax bëggul président bi xam li xew bëgg naa nëbb mbir ministre bi président bi bëgg na itam ndax ministre boobu rek mooy espoir bi mu am bi mu jàpp ne moom mooy ki ko mën a dimbale noonu ministre bi daal di ne ko président bi wax na ma lépp nag mooy dara la sa xel xëy na ni nga doxalee ak moom la te waroo doxalee noonu am na yoo xam ne nag du waxtaan téléphone waaye dama bëgg ngoon dinaa ñëw ca kër ga wax na ma fi nga nekk. noonu Amina daal di kontaan ndeysaan daal di jooy ne ko man day boo ñëwee loo gaaw xeeb naa ndax sonn naa trop fu mu ne yàkkamte naa loolu gis la bañ toog waxtaan mais kër gi nag dafa am benn femme bu fi nekk bu soof boo xam ne daal looy wax daf lay déglu man fi mu ne wóolatumaa wax dara. noonu ministre de l'intérieur bi daal di ree ne ko femme boobu Fatou la tudd xam naa ko ndax ñun ñoo ko fa andi woon t'inquiète bul jaaxle ci dara yow toogal rek ngoon di ma gis dinaa ñëw incha allah. mu nekkoon nag loo xam ne xawoon naa dalal xelu Amina mu nekkoon itam lu yéeme loolu ndeysaan. épisode bi passé nag dañoo juumoon wax ne épisode 11 te fekk épisode 12 la woon kon épisode bi passé moo nekkoon épisode 12 kon bii mooy épisode 13 kon fii leen yemale épisode 13 bi ñu jox leen dig daje épisode 14 bi ci lu yàggatul dara incha allah jërë ngeen jëf. daw leen gaaw abonné ci seen plateforme seen production ndax nag dara du leen rëcc ci seen histoire ak film ak programme yu am solo ñu leen tàmm andil jamono bu nekk. Seen Production Islam ca kanam.